tu con muya punogon yow jadere tu baati ja pudidore ibaket dogon yow jadere Pangkuban Senegal tu con muya punogon yow jadere tu baati ja pudidore tu con muya ibaket dogon yow jadere tu baati ja pudidore wai Senegal tu con muya punogon jadere tu baati ja pudidore ibaket dogon yow tu baati ja pudidore wai Senegal tu con muya punogon jadere tu baati ja pudidore Allah tu con muya ibaket dogon yow jadere tu baati ja pudidore pakai bangga jalagoti umulai pada mundai kadige tesire mindal dilbere kanyanggo umulai pakai badam dar kadige tesire mindal dilbere mana bawas dan nurai lu nyolinu amutai wajib mana kebolo kosore ane bas dulu pala itu sanu wajib mana kebolo kosore pala itu mana bas dulu lu nyolinu amcai sanu wajib mana kebolo kosore bas dulu bala ada sunu aja anak kebong kosora ramu masirila ramu masirila lawayano sirama hijri maramu serma ditiri maramo masela lawakon tenyare ayono serma ditiri maramo aramo masirila belada kasese aramo masirila belada kasese lawayano serama vitri maramo masirila amlawakon tenyare ayono serama vitri maramo kerelawo sering baik mamun fala Allah bejarun lan fala kugam sëñ Bamba yëkkati sa loxo ñu màggal ko ñaari loxo ca kaw ñu màggal sëñ Touba jar na ko màggal sëñ Touba jar na ko lan faal garag la wo sëñ Mbay Géey mamun faal la de Allah bejarun lan faal Mbay Géey
bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc